sëñ Ousmane Sonko dara teru ko ngir mu doon ab la wax maanaam ngir mu doon candidat te it kenn génnewu ko ci limkat fal yu Sénégal maanaam kenn dàqu ko ci liste électorale yi kenn rajo moo xam ci wàllum yoon la ba ci wàllum politique sëñ Ousmane Sonko mën na doon candidat fii ci Sénégal ba ci pal yi di ñëw ndax lu tax mën a doon candidat mbokk ñi ngi leen di nuyu di leen jaajëfal te di leen nemmeekuwaat seen mbokkum Laye Ndiaye di leen jaajëfal bu baax di fàttali ne seen mbokku Laye Ndiaye amul benn këyitu bokkeef ci genn langue politique maanaam amul benn carte membre ci benn langue politique moo tax tey ñu bëgg leen defal ak waxtaan bu sew bu ndaw bu gàtt itam ngir leeral leen dara du vidéo ngir jàngat waaye vidéo ngir leeral la loo xam ne dafa xew ci réew mi ndax dañoo bëgg wala dañoo ñi ngi sàkku itam ku jot ci vidéo bii ni ku jot ci waxtaan bii nii nga mën ko yeggee koo xam ni wala sa jegeñaala koo xam ni tollul fenn fi ci wàllum xibaar ci wàllum yoon wala tollul fenn fi ci wàllum njàng tollul fenn fi ci wàllum gëstu wala ci demee noonu ci wàllum yoonu réew mi ak ni muy doxee ak yenn yi nga xam ni day am ci wàllum politique wala suñu yaay yi nga xam ne wala suñu bàjjen yi nga xam ni dañuy faral di toog ci kanamu télé yu bari ci bari ñu toog ci télé di leen nelawal ak di leen xamal yenn kàddu yoo xam ne wéeru ba noppi dañuy koy jéem a nelawalee loolu moo waral ñu def vidéo bu gàtt boo xam ne leen di leeral ci lawaxub maanaam doon lawaxub sëñ Ousmane Sonko candidature sëñ Ousmane Sonko lu tax génnul ci liste électorale yi ci wàllum yoon ak politique sëñ Ousmane Sonko mën na doon ab la wax te ñaara tax ci wàllum politique ak ci wàllum yoon ndax itam suñu ñëwee ci wàllum yoon sëñ Ousmane Sonko ñaari way ndar yi nga xam ne moom la seqaloon ak yoon benn bi bu njëkk bi bi mu seqaloon ak soxna soosu di Adji Sarr ci wàllum siif ak xupp beneen way ndare bi mu seqaloon ak jëwriñ jooju di Mame Mbaye Niang bi nga xam ne da ko tuumaaloon ñaari way ndare yëpp yenn saa ñu ngi ciy wax ni bii sëñ Ousmane Sonko da koy tere mu doon ab la wax maanaam mu doon candidat ba itam dañuy wax ne dañ koy tere mu doon ab la wax dañ koy tere mu doon ab candidat ñuy wax bu mujj bi maanaam bi nga xam ne moom la seqaloon nag jëwriñ jooju di Mame Mbaye Niang bi nga xam ne moom la seqaloon jëwriñ jooju ak Mame Mbaye Niang bi ñu ko àttee ba noppi fu mu tàmbalee ba fu mu yem ak li ci am ci salfaani yoon yëpp yóbbu sëñ Ousmane Sonko maanaam dugal na ab recours boo xam ne da koy yóbbu cour cassation ngir toj àtte bi te diggante feeg boobu mën na jël diir bu yàgg boo xam ni pal yi di ñëw sax day weesu ci ginnaawam dabu boobu mën a dugg kon boobu mën nañ wax ni tegee nañ ko wet léegi bi nga xam ne jamono ji moom li ëpp la ñuy nelawee nit ñi di wax ne sëñ Ousmane Sonko lii kat bi mu ci nekkee mënatul doon ab la wax ba ngeen dégg sax yéen ci jëwriñ yi nga xam ne dañoo nekk ci nguur gi di génn di xam ne sëñ Ousmane Sonko lii tere na ko doon ab la wax te jëwriñ jooju di ab aji politique te bokk ci ab langue politique bi nga xam ne moom la seqaloo nag soxna soo di Adji Sarr fa mu tàmbalee ba fa mu mujjee woon ñu setal ko ci wayndeere bu njëkk bi di siif ak xubb ci bis boobu ñu koy àttee wala ci balaa bis boobu ñu yokkoon ci wayndeere bi ne sëñ Ousmane Sonko dañoo yokk ci wayndeere bi moom soxna soosu dafay xiirtal nit ci def lu bon maanaam corruption à la jeunesse toppekat bu bokkeef bu Sénégal maanaam procureur de la République yokk ko ci wayndeere bi ñu ko yokkee ci wayndeere bi ñi war a àtte sëñ Ousmane Sonko loolu bokk ci wayndeere bi mooy dossier ci français sëñ Ousmane Sonko ak la ca xewoon ca jamono jooju gis ñi ngi salfaañi yoonam bis bu àqam bis bu set ba tax mu ni day def désobéissance civile du mën a teew ca àtte boobu ay layookatam maanaam ay avocat am fexe ba mu jóg ngir dem ca àtte boobu tombek mu jóge woon Ziguinchor war a dëgmal si Ndakaaru ñu kar ko ci yoon wi dog yoonam wa xupp ko gàkko ngir mu dugg biir këram fii ci Ndakaaru bi ñu ko dugalee biir këram ñu ñàkk ko ñam tëj koñ bi ne di dugg du mën a génn waaye li ñu koy jëlee ak li ci am yëpp nit ñi defe naa leer na ci seen bopp waaye li ñu ci bëgg a wax ne mooy bi ñu ko tëjee biir këram ci bisu àtte bi sëñ Ousmane Sonko ñëwul ki nga xam ne ñëwul na ci biir àtte bi ci ab àtte boo xam ne moom nga seqalul ak nit da laa war a àtte lu dee contumace ñi ngi koy tekkee ki nga xam ne mënuñ koo teg bët ki nga xam ne mënuñ koo gis ki nga xam ne kenn xamul fu mu nekk ki nga xam ne kenn mënul jot ci moom
ba mu agsi ci àtte bi te itam ñëwul ma fàttali leen si Ousmane Sonko dañ ko tëj biir këram te ñi ko war a àtte ñoo ko tëj biir këram maanaam yoon moo ko war a àtte waaye càmb gu Sénégal jaare ko ci njëwriñu biir réew mi amul lenn luy firndeel ne sëñ Ousmane Sonko dañ ko war a tëj biir këram lu dul nee nañ saa bu génne ay nit dañuy dee ci mbedd bi ñu tëj ko biir këram war ko àtte ci ñàkk teewaayam àtte ñàkk teewaay ñu ko tuddee contumax ñu baal ma contumace ñu war ko àtte ci ñàkk teewaayam léegi yoon fal bu Sénégal réew bu Sénégal maanaam code électoral bu réew bu Sénégal ci article 29 L29 ñu ngi wax ne ki nga xam ne dañ ko àtte ci ñàkk teewaayam mënatul doon ab la wax dañ koy génne ci lim ka fal yi maanaam dañ koy radier ci liste électorale ki nga xam ni dañ koo àtte ci ñàkk teewaayam maanaam contumace mënatul bokk ci tànneef yi mënatul doon ab la wax te sëñ Ousmane Sonko li ñu ko àttee ci ñàkk teewaayam moo dañ ko tëj këram ba noppi soog koo àtte ci ñàkk teewaayam kon kooku àtte ba jaar yoon kon mën nañu wax ne sëñ Ousmane Sonko kenn àtte ko ci ñàkk teewaayam maanaam ki nga xam ne dañ koo tëj këram ba noppi àtte ko ndax ñëwoo nee na ndax mënul la gis mënul la teg loxo mënuñu fexe ba nga ñëw fii te ñëwoo te kooku daanaka ñi nga xam ne ñoo ko doon àtte ñoo ko tëj këram ay fani fan bu mënul génn mënul dem fenn kenn mënul itam jot ci moom kon kooku dara gàntal na ko ngir mu mën a ñëw ca àttewaay ba kon kooku nekkul ci wala bokkul ci ñuy wax ne ay contumax la maanaam ñi nga xam ne dañ leen àtte ci ñàkk teew ba ñu war a mën a génn ci lim ka pal yi kon yow mi nga xam ni yaa di sama yaay yow mi nga xam ne yaa di sama bàjjan yow mi nga xam ne yaay sama nijaay wala yow mi nga xam ni ab ndaw nga àggoo fenn fi ci wàllum xam yoon ni man waaye mën ngaa bañ a def ak gëstu ba mën a settantal yéen yi nga xam ne yu sew yi nga xam ni dañ koy salfaañee yoonu réew mi ñu ngi lay xamal ne sëñ Ousmane Sonko ku mën a doon ab la wax la bu ñu sukkandiku ci wàllum yoon yi benn foofu la njëriñu yoon bi maanaam sëñ Ismaïla Madior Fall foofu la doon wax ni sëñ Ousmane Sonko mënatul doon ab la wax maanaam dañ ko àtt ci ñàkk teewaayam te fekk ne ki nga xam ne dañ ko àtt ci ñàkk teewaayam mi ngi def ay vidéo ni man mii ñu ko raw sax di def ay live ba ñu ko di ko tëj ba xam ne bii fi la nekk kon kooku mën ñëw kenn mënul wax ni kenn mënul jot ci moom wala kenn mënu koo gis wala lii moo ko teree ñëw ci àttewaay bi lu dul ñoom ñoo ko tëj fa mu nekk kon kooku mënoon wax ni nekkul ci lu ñuy duppee état de contumace Ousmane Sonko bokku ci kon ñi ci biir limka pal yi ci biir liste électorale yu Sénégal ba tey jii ma wax ak yow nii bu fekkee leneen mën na fi am nag lu koy tere mu doon ab la wax ëllëg lay doon ci wàllum yoon waaye du bii ndax ñaari waynde yi mu seqaloon nañ yoon yëpp benn bi di moom Mame Mbaye Niang boobu ñu ngi cour cassation la tax ñu àgg ja dina ab diir boo xam ni diir bu gudd boo xam ni mën na romb pal yu yii di ñëw beneen bi di bu mu seqaloon Adji Sarr fan koy jéem a tëjee wala fan koy jéem a tere mu doon ab la wax foofa àtte ni jaar yoon ndax ñu ko xam ne ni réew mi seetlu na ni yoon ci wàllum politique amu fi tey ma yokkaleen ci itam sëñ Ousmane Sonko li tax mu mën a doon mu bañ a doon ab la wax mooy àtte yi ñu ko àtte yëpp ñaari àtte yëpp ba ñetti amul benn boo xam ne si àtte ba jeex na maanaam benn àtte jeexu si lu tax moom Mame Mbaye Niang bi leeral naa leen ko beneen bi moom soxna soo ci Adji Sarr ba ñu toppee ko corruption à la jeunesse ci yoonu réew mi ci article ñetti téeméer rek juróom-ñaar dañoo xam ne ki nga xam ni dañ ko àtte ci ñàkk teewaayam suñu ko jàppee suñu ko tegee loxo
wala moom mu nangoo doon ab jar maanaam mu nangoo doon prisonnier ñaar yu bu amee su boobaa àtte ba dañ ko su boobaa ko àtte ñàkk teew maanaam àtte contumace bi day neen mu àggali ne day ne file diir àpp ba war a am ngir mu nangu yooyu bu àtte ba neenee nag yoon dafa ne ci article boobu na maanaam ci dog boobu nañu defar àtte ba te na mu amee woon te ñëpp xam na mu amee woon su Ousmane Sonko tëj ko kër nekkul biir kaso nekkul biir prison comme nii di may wax ak yéen ca na mu amee woon ña teewoon ca àtte ba yëpp te ñu war leen woon àtte ak seede yëpp dañoo war a teewaat kon àtte ba jamono jii may wax ak yéen dañ ko war a àttewaat moo tax ma leen àtte ba jeexagul ci àtte boobu sax ma yokkal leen ci ne sëñ Ousmane Sonko dafa dugal ab bataaxal ci ñàkk ànd ci àtte bi maanaam bataaxalu non acquiescement ci ñàkk ànd ci àtte bi ñu ko àtte kon su boobaa mën nañu wax ne nen na ñaari yoon te dañ koo war a àttewaat loolu la yoon wax ci article 300 ak juróom-ñaar kon mën nañu wax ne àtte boobu jeexagul te àtte bu jeexagul bu jëm ci nit nag mënoo wax ne diw mi war na mën a doon ab lawax wala warut mën a doon ab lawax diw mi ñàkk na àqam wala ñàkkugul àqam kon yéen ñi nga xam ne yéen mooy dégg di leen xamal ne sëñ Ousmane Sonko ba jamono ji ñuy wax ak yéen dara tere ko ngir doon ab lawax ci wàllu yoon dara benn àtte yi jeexagul te àtteem jeexagul mënoo wax ni bokk na wala bokkagul ba ca des mooy lañ ko àttee jaar bi yoon dañ ko àttee ni dafa teewul ca àtte ba maanaam contumace te moom ñëpp teg nañ ko bët ñëpp xam nañ fu mu nekk te ñu ko war a àtte ñoo ko teg loxo te dañ ne ku ñu àttee ci sa ñàkk teew mënu fa doon ab la wax kon àtte boobu baaxul ba noppi mu dugal ab bataaxulu ñàkk ànd ci àtte bi muy ñetti yoon mu des nag ci wàllum politique ñëpp xam nañ ci wàllu politique lawax bi wala ki nga xam ne dafa bokk ci ab langue politique wala bokk ci ab kuréelu politique ngir mu doon ab lawax faaw mbootaay bu mu bokk bi wala langue bi mu bokk bi maanaam parti bu mu bokk bi faaw ñoom ñu tànn ko ñu ne kii mooy suñu lawax maanaam kii mooy suñu candidat te loolu langue gii di Pastef di Ousmane Sonko def ca bisu fukki fan ak ñett ci weeru sulet ci at mi ñu nekk ñoom ci seen biir langue googu di Pastef ñoo def ay pal maanaam ay tànneef ci seen biir seen coordinateur ci Sénégal yëpp restaurant ñi war a wét maanaam ñi war a voté ñi war a tànn ñu ngi toll ci junni ak juróom-benn téeméer ak juróom-benn junni ak juróom téeméer ak juróom-benn yëpp sëñ Ousmane Sonko la ñu tànn ne mooy seen la wax maanaam mooy candidat wu parti Pastef kon ci wàllu politique sëñ Ousmane Sonko moom la langue Pastef tànn te kooku amul plan A amul plan B amul plan Q amul plan R benn plan moo am langue politique bi muy Pastef moom la tànn te ñoom ñëpp a tànn noonu maanaam à l'unanimité kon ci wàllu politique sëñ Ousmane Sonko la wax la langam tànn na ko ci wàllu yoon Ousmane Sonko la wax la dara terew ko waaye ngeen laaj ma ne fan la war a mën a jaar ba déposer candidature am jaare ko ci langue politique loolu mën naa bañ a nekk mën na ko sax bañ a jaar mën na demee la waxam ci ab lëkkaloo maanaam coalition comme Sonko 2024 wala comme Massamba 2024 wala coalition diw
wala coalition Pastef wala coalition keneen ak keneen ci ab lëkkaloo bu langue politique mën na demee itam sax boo demin boo xam ne moom képp lay doon du ànd ak langue politique du ànd ak lëkkaloo politique kon loolu du jafe-jafe kon mbokk yow mi may déglu nii xamal ne képp koo xam daa jóg ngir nelawal ngir xamal ne sëñ Ousmane Sonko yoon tere na ko doon la wax wala langam maanaam parti politique am dafa am beneen plan B wala plan R wala amul benn parti bu mu war a mën a jël ngir doon ab candidat loolu amul ci wàllum yoon terewu ko ci wàllum politique langam tànn na ko bu ko neexee sax bañ a jël langue politique am kon ñu leen di jaajëfal bu baax di leen sant ci wàllu ko fii nii bu ngeen ko mënoon wasaare ngir ñi nga xam ne àgguñu fenn fi ci wàllum xam yu sew yi nga xam ne dañ koy amal ci wàllu biir ngeen àgg leen ko seen mbokk laay jaay